asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ñaanal jàmm ñu ngi ñaan yàlla dolli wér ak dal sa réew defe naa joxe woon naa dem benn vidéo di wax si wàllu grippe bi réaction yi aussi bari na lool kon ñi wane na ñi mu daal bari na ñu bëri nag laajoon tegtal benn recette dinaa am lu leen jox lu am solo loo xamante ni jafewul te ku ne mën na ko am si lu yomb juróom yi ngay boole muy jinjeer limon laaj jar ak bisaab bu xonk jinjeer bi mën nga wut ñetti doomu jinjeer nga gratter ko ba mu nekk sunguf boo ko amul nga jël sunguf jinjeer bi ñetti kuddu yu mag nga def ko si litre ak genn wàll ndox bu tàng mooy butéel kireen su commencé bax nga jël jar bi benn kuddu bu mag ngay wala benn nga bu loxo def ko si boo demee ba mu bax 5 minutes nga tegg ko daggate ñetti doomu laay tàbbal si biir ndox mu tàng bi jël ñetti doomu limon pajal ko si ba daggate limon nga tàbbal ko si biir jël nga bu loxo si bisaab bu xonq nga def ko si biir bàyyi ko mu tëj ko ba mu sedd nga segg ko bu dee xale kaasu tay la si naan bu dee mag genn wàll kaas kooku moom si kàttanu yàlla ku ko jël te grippe bii rek dal la da nga am jàmm ndax symptômes yi nga xam moom lay àndal benn bu ne si garab yi moo leen teg dina ko wàcce nit daal waru ko lu weesu ñetti fan te amul daal alul jàmm si kàttanu yàlla. beneen bi nag dama leen koy rappeler rek mënul naa si ñëw bi corona bu ñëwee daaw ma ne leen képp kuy jël mbante maare di ko utiliser yàlla mën na dimbali ba boo mosul am grippe wala sibbiru doo ko gaaw a am si épidémie bi ba keroog loolu di dal defe naa ne mbante moom ñu bëri see nañ ko mais comme mbante dafa am toxicité dafa am luy xaw a gaañ si biir dañ siy prudent kon koy jël fa am dose boo xam doo ko weesu naa ko leeral léegi. mbante nag li muy faj dafa bari buñ commencé si bopp dafa baax si métti du bopp. bu dee wàllu bët dafay faj bët yu métti baax na si cataracte boo jëlee put gi dafay faj angine mooy feebar waxu ak put gi yu métti te du angine wàllu biir dafay faj estomac bu dee yaram buy tàng daf koy wàññi muy fièvre wàllu der ba si feebaru ngaana mbante da koy faj hépatite bii ngay gis nii baax na si dafay dindi les infections rénales baax na si les infections sexuellement transmissibles muy feebaru sëy kon mbante pour ñu yem si loolu rek bari na lu mën a saafara mais ku koy jël dafa am dose moom doo ko weesu ndax études yi bari na te lii yooyu ma dafay faj études yi koy firndeel bari na soo jëlee lu mel ni Thomas et al en 2004 wax na si Saraf et al en 1994 wax na si soo jëlee Robineau en 1989 wax na si soo jëlee Ronquillo en 1988 wax na si soo jëlee Soukup en 1970 wax na si vertu mbante ma rek li muy faj kon ñi si wax si scientifique yi bari na mais dose bi warul weesu 10 grammes bu dee xob la 10 grammes si 500 maanaam genn waa litre ndox muy 500 ml d'eau kon soo koy baxal liñ lay conseiller toujours benn nga bu loxo si 1 litre 50 kooku oyof na oyof gaan mënul indi benn loraange si nit su dee xale du weesu kaasu ataaya 2 fois par jour suba ngoon su dee mag mën na jël genn wàll kaasu ndékki wala mu jël kaasu ataaya bu dee grippe bi sonal ko carrément boo ko jël en prévention soo ko jëlee ñetti fan rek mën nga arrêté soo defee 2 semaines nga jëlaat ko ñetti fan kooku dafay prévenir bépp xeetu feebar bu mel ni buy ànd ak tàngoor lu mel ni grippe ak sibbiru muy paludisme kooku moom defe naa ñu bëri am nañ si ay preuve mais dose boobu daal tant que dépassé woo ko yàlla mën na la may jàmm te it boo ko jëlee ba li ko doon faj wér da nga koy arrêté utilisation longue de plante aussi baaxul utilisation bi yàgg loolu ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon lii ngeen partagé ko incha allah rabbi dinaa ñëwaat ak yéen si yeneen i garab yoo xamante ni baax na si wàllu grippe jërëjëf.